aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, tàmbale nuyu bi ci jëm ji nga xam ni moo fi taxawaayu sunu sëriñ ba Alaaji Maam Cerno mooy Cheikh Sidi Mokhtar mii. ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci kaw ndigalam am kàddu yu gàtt rek ñu yëkkati ko ci bis bii nga xam ni moo na fi dajale. maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu Serigne Sidi mi nga xam ni moo fi taxawaayu Alaaji Maam Cerno suñu kilifa. sant ñëpp képp koo xam ni waaxu na ba ñëw fi ñu lay sant bu baax. bis bi 1959 la ko soxna si yëkkati woon ci benn capteur bu café ak kilo miskit 1959 60 ñu am indépendance boobu la ko soxna si tàmbale woon ci teewaayu sëñ Modou Faye Fetto ak Cheikh Sidi Mokhtar mu baax ma mii woy juru Alaaji Maam Cerno. kon bis bi kon cosaan li foofu la tàmbalee ba nu ko tàmbalee mu ànd koog moom ba mel ni bis bi muy bëgg yaakaar day war a dem ñibbi àjjana la ma woo ma toog woo sëñ Abdou Khoudous Ndiaye sama mag ma toog mu ne ma sëriñ sama fekke ak sama wóote bis bii dama bëgg nga jàppal ma loolu la soxna si waxoon bi at moomee moo ko waxee at moomee la wàcc bi liggéey kon ko doxalee boobu ñoom ñii juddooguñu ñi jiita ndogu li tey ñu doxal loolu ba ñoom ñu ñëw jamono ànd ak man ba yàgg ñu xool ma ci gis li ma ci yenu ak ni may doxee moom Maam Cerno mi mu ne damaa bëgg nga bàyyi ma dox ci sama wàll. kon bis bi kon taarixam moom mooy loolu ñun nag alxuraan jeeg koor yeeg julli yeeg lépp loo xam ne noo ngi koy yëngal dañoo fas yéene di ko teg ci ndigal moo ñu ci dugal. dama sama sëriñ ba may jox benn ndigal mas na maa wax ne ma Jibril alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla yabalee ci Muhammad mu jox ko ndigalul julli benn yoon la ko waxee ndigal benn lañ koy joxee loolu Alaaji Maam Cerno mas naa wax loolu ndigal benn lañ koy joxe benn boobee nag mooy dox kon ba suñ jon tey kon nu ngi ñaan ci yàlla daal ak barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Cheikh Ibrahima Fati barkeb Cheikh Sidi Mokhtar mu tëdd fii ak barkeb doom sëtam bii toog képp koo xam ni ñëw na fi ñàkk fi alalam wala mu ñàkk fi dooleem wala mu jël xelam doxal ko fi la alxuraan di xett la yomal xiyaamati la kabar yàlla na la ci yàlla boole ku fi ñëw àndaale bàkkaar yàlla na la ko yàlla jéggal liñ ci taxawee ministre ba kenn ku ne xam nga ni li fi dajee ak niñ fi dajee ci bëgg lu baax rek moo tax ñu def ko ci téere boo xam ni yaa kitaabal karimi anta abibi loolu la Sëñ Tuubaa waxoon suñu sang ba kon fonk alxuraan ak toppatoo alxuraan faratale ci bépp taalibe waaye rawatina taalibe bu muridullah kon kitaabu xayril wara aslul xulumi mahan wal kitaabu la si man radoo urima alxuraan moom mooy ndeyi téere yëpp kon ku jël sa dund ak sa pexe ak sa yéene ak sa wërsëg lépp jëmee ci yàlla mi faye moom moo lay fay te yàlla ku ko yaakaar jaamoo ko jëfal ko yaakaar naa ne am nag fay te bu la fayee da nga rus yàlla defal sutura defal tawfeex ma bëgg nag léegi ñu jox sëñ Siidi mi nga xam ni moo fi toogaay sëñ Alaaji Maam Cerno moo sànni ci kàddu ñaanal mbooloo mi ban dellu fekkaat ko sant nañu bu baax ñi nga xam ñoo waaye rajo bi sëñ Soxay bu Jóob mii ànd ak Oustaz Mbaw ak mboolem ñim àndal ñu bokk di liggéey ak kii nga xam ne moo jóge Touba Payenot fi la yendu seen taxawaay biñ taxaw ngir jëmmi alxuraan taxaw fi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa taxaw fi ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fati yàlla na yàlla barkeel seen taxawaay yi te seen rajo yi ñu dem ba mu gën a yaatu ba lépp lu koy jotal te ànd ak jàmm ba ca télé ye yàlla na ko yàlla indi ci Daaru Musti gii ak Daarul Manaan gii nga xam ne mooy suñu barab ak commandant brigade bi ak docteur Maam Cerno Jonn mi nga xam ni nekk na taalibe nekk na murid saadix nekk na borom xam-xam nekk na ku amug laabiir docteur Cheikh mi nga xam ne moo nekk Tuwaar bi itam naka noonu ñoom ñëpp ku ci ne jàpp nga ci bis bi waaw docteur Cheikh Dieye moomu xam naa ko bu baax ndax ci Tuubee Dieye jaa tax kon yàlla boole taxaw nañ jox sëñ Sidi Mbàkke nag mu yeewi mbooloo mi ñaanal mbooloo mi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kaddu yi moom dugg ndax li ma wax lépp wax nañ ko naa kaddu yi sant rek sant mbooloo mi seen teewaay ak jot li mbégteem sëriñ bi ci lu mel nii nga xam ne moom la bëgg ci dëkk bi. bëgg ñëpp ñu fi nekk seen xel nekk ci lislaam dundal fi diine dundal ak taalibe feeñal liggéeyu sëriñ bi ndax lu mel nii rek moo neex sëriñ bi moom mooy ak bëggam
kon sëriñ baa ngi jotali ak cant sëriñ maam Thierno ci mboolem ñi fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw rawati ku mel ni Baye Serigne Ndiaye mii ak Thierno mii di doomam sos lii muy yokk at mu jot yàlla na gën a yokk te barkeel te liñ ci yéene yàlla def ko ci lii am na solo lool xam naa luñ ko mën a gën a yaatal ba bu dee ne mu gën a yaatu waxtaan yi ndax xat na xataay boo xam ne bi waxtaankat yi fer waxtaan yàlla jox na leen xam-xam boo xam ne bi lépp waxtu wi xat na ba liñ bëgg a joxe duñ ko mën a joxe ndax man de li ma ci fekk neex na lool sama xol sedd na ci guy wax dëgg yàlla ndax waxtaan yi suñu soññaa doon waxtaan am na solo lool kon mën nañ koo gën a yaatal bu baax a baax ñu ngi leen di sant nag cant gi ñëpp lañ sant ñu fi teew ñëpp gan ñi ak dëkk ñi waaye rawati nag gan ñi rawati waa Darou Mouhty yi toog di ay kilifa nga xam ne lu mel nii tey fu ko waay di def Sénégal yaa ngi koy royee ci Darou Mouhty xëy na njëkkewuñ ko waaye Al Wafa moom adduna bi bépp tey Europe Afrique Asie ak fu ne xam nañ waxtaan yi ñuy def ba fépp ñu bari ñu koy def ci adduna bi tey ci ñoom lañ koy roy kon buñ bàyyee foofu jóg ñëw fii lii am na solo ci ñoom fonk nañ ko lu rëy la ci ñoom kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax lii kat sëñ bi waxoon ne Touba mooy dëkk bi Darou Mouhty kër la ci biir Touba Daaru Manaan ab néeg la ci biir Darou Mouhty mooy wane lii kon buñ jógee foofa taxawal lu mel noonu ba ñëpp leen ci roy maam Thierno mii di góorgóorlu di napp na bi ci lislaam ak di ci góorgóorlu boo woote lu mel ni ñëw ànd ak moom jàppale si ko ci kon dañ leen sant bu baax kilifa yi seen soit ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay bu rafet di ñaan Thierno di ko ñaanal mu gën a góorgóorlu di ko soññee mu takk laxasaayam takk ndigam te góorgóorlu bu baax yëg na ab yëg moom ci lislaam ak ci diine ji waaye nag gën a góorgóorlu bu baax ba mu geesu ginnaawam nu dëgmal kanamam rek daara jooju mu sos ñu ñaan mu ak jàmm ba ñu ubbi si ko ndax sos na lu baax loolu moo neex sëñ bi dara ñoru ko dul lislaam dëkk bi ku fi juddoo di jullit àqan di taalibu Serigne Touba di murit saadix di ko am jom ku nangoo liggéey loolu rek ko ñor ku xool fukki at ak juróom ci gannaaw wala ñaar fukki at ni dëkk bi meloon ak tey ni dëkk bi mel ci diine ak lislaam ak taalibe da nga xam ne sëñ maam Thierno jàmbaar te lu baax rek la bëgg kon nag kuy dundal loolu daara yi ci dëkk bi tey yaakaar naa ne ak jàkk yi yëpp ñu ngi fi naafila alxuraan te foofu dem doomi dëkk ba ñoo fa nekk ñooy taxawu loola kon loolu na gën a yaatu na gën a sax ñu ngi lay sant Baye Serigne ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant Thierno di ko ñaanal yàlla aar ko te sàmm ko te musal ko ba yéene ji mu am yàlla àggalal ko ak jàmm waaw li ma wax daal ñu fi teew ñëpp wax nañ ko dañu jottali ak sant rek ak gërëm yàlla na ko teewee nag ni déwén te yàlla faj aaju yëpp te sunu borom tabaaraka taala mi nu may nu fekke weer wii bu fekkee woon ko daaw fekke ko ren mu tàmbale ko mu toll fi nu yàlla may nu àggale ko te nangul sunu jaamu yàlla te dolli sunu xéewal dolli nu kàttan ba li bëgg sëñ bi bëgg ci dëkk bi mu am xeewi naa ab jataay sëñ bi booba mu woo nit ñi di leen dagg ci lislaam di leen soññ te damaa bëgg bu képp ku jubati dëkk bi seen soror yi yëpp ne sàbb jàkk yëpp ami soror ba loolu du ma fàtte ba léegi sëñ bi ne waxuma jumaa ji boobu nit ñi yem jumaa ji mu ne waxuma jumaa ji damaa bëgg ku jubati dëkk bi nga seen soror yi ne sàbb ndax dëkkub jullit loolu lañ ko xamee ak beneen dëkkub jullit boo ko jubee war nga xam ne fii ay jullit fi dëkk waaw mooy jàkk yëpp ne dafa ay soror fonk jàkk yi di ci julli waxtu juróom naafila di ko ñu di fi naafila alxuraan te doomi dëkk bi di ko def daara yi te sëñ Seexaw Balla ba ñu door a sos dëkk bi andi fi mag ñooñu ku mel ni Baye Baba Baye Mat Jeng Baye Ma Sayer ak mag ñu bari andi leen samp ngir daa alxuraan samp fi boo demee daara yooyu tey boo demee seeni doom ak seeni sët ñoo ko yor ñoom it nañ takku te góorgóorlu taxaw nu ànd lu liggéeyal sëriñ bi ñoo ngi ñaan sëñ Maam Thierno yàgg fi lool na ko ñëpp ñaan ndax kat lislaam dong nga ko ñor lépp lislaam rek a ko ñor kon noo ngi ñaan ku fi teew rek ñaan mu yàgg fi te wér noo ngi ñaan li ñu def yal na ko yàlla barkeel ki fi nekkal Serigne Touba tey di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yal na ko fi yàlla yàggal te wér te mu wér la mu waxoon ne ku dem ma dem ku demul ma dem sëñ Maam Thierno na ko boo geesoo gis ma sa ginnaaw mu waxal ko na ko maa lay seere ndax yow ba nga may def Serigne Touba du tey loola lu am solo la yal na ko yàlla yàggal ay naalam yëpp àgg te mooy ñëpp doon ay jurit ak xam doon ay murid saadix doon ay taalib Serigne Bassirou Anta Niang mi fi nekk te xalifa borom Daaru Muhti te koo xam ne ñi raw ci réew mi ci la bokk te dara ñuru ko moom lu lislaam yal na ko yàlla yàggal lépp lu mu naanal borom daaru mu àggale ko ak jàmm sunu jàmbaari bopp ji di sunu jëwriñ di sunu sëriñ
suñ maam Cerno lépp lu naal ci dëkk bi naal ko ci lislaam yàlla àggale te naan ko moom suñu xol daal sedd na wax nag dafa jafe lool waaye noo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan lii yàlla yokk ko te yaatal ko te barke la ci barke bi Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yees na limum atam ya Cernoy xar baax wolof lu ngeen añaan añaan ne boo baax Cheikh Bamba fab daggaay Serigne Moussa Dia jox njur baleek Tuuba na Cernoy waaja ku weddi lii laajal Serigne Moussa Dia moo ma ko wax fa daarum moo di waaja maam Cerno dellu jox ko daggaay Ibra Njaay ak Abdu Mbàkke yaari jëwriñ la fa jaay Cheikh Bamba dellu ko ci daggaay Abdu joj Ibra Njaay mu jox ko Serigne Daam Abdu moo amee woon waa kër Serigne Touba te yooyu waxtu kenn du sakk ñag ba moo amee woon waa kër Serigne bu mag ba ca moomaat kenn du sakk ñag ba li mu juróom ñett fukk la woon ci sax jigéen ñi daam di wal di bojj yi soq ca mooma at la pël ya xeex fa doon. yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonné bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.